suma baay dafa doon wax ni dama jóge Maroc xam naa esprit ouvert bi ma am ak kii mu lëng ma ni ma yaa ngi liggéey gàmm ma ne ko déedéet loolu tax may rey sama bopp mu déey ma lim may dee ci gàmm ba pare ni ma yëg nga ni sa kër maam boo summiwul sa mbubb ni Alaaji Maalik wala sa summi sa mbubbu askan doo fi amee dara ma sëgg rek mun ma xam nga fooy amee dara ma ne ko mu ne nekk taalibe moo tax biñ ko nomee xalifa daf ni duma xalifa yéenay mooy kilifa ba pare loolu la dund xilaafa sëñ Babacar la yor fi mu ne ku wax yëngalu ko te ba pare bu nit ñi muusoon am na benn message bu mu joxe bi mu njëkkee toog daf ni ku bëgg a dem ci yàlla te nangu woo mbalit yi ñu lay sànni doo egg. waaw loolu la wax de. te avant muy wax loolu ndar la waxee ni sa bàyyi daa góor jël leen big ngeen bind lii ma leen di wax lii war a ñëw daf ni ku bëgg a egg ci yàlla te nangu woo mbalit yi ñu lay sànni xam loolu azal war a duggul fekk pare na boobu nag fekk na pare nañ ko ndax alaaji Abdou ci boppam ñàkk sikk si Aline bii mi ngi naan bi mu amee 6 ans wala 2 ans nga wax sëñ Habib dégg naa ko mu ni bi mu amee 8 ans Seydi Hadj Malick da doon naxanteeg moom pour jox ko tariqa bi pour jox ko charte yi mu ne ko mokkal naa ko Seydou Nourou ñëw na fekk ko ni Seydi Hadj Malick man dama seet si gan gi dugg yàgg fa lool mu génn waa Seydou Nourou loo doon def ci mu ne ko dama doon waxtaan ak gan gi nee na ñett ko indi diine ji tariqa bi ak mbokk gi ma Abdou waa ku wax loo Isa mënul wax loo kii wax da ngeen defee ni ci làmmiñ la rek dugg ci nopp est-ce que loolu mooy wax communication suñu borom ak jaamam du luy jóge ci gémmiñ dem ci nopp si moo tax yéen doo nga mën a dëkk Boulay wallaay ndax seen maam moo njëkk Boulay wallaay rek Mansour moo njëkk a dem Boulay maam Abdou Paris la ko jëndee ci jamono boobu yéen a ngi dégg lii mooy xam-xam référence du miracle nag du miracle non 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 miracle amul Seydi Hadj Malick nee na yéen a gën a xam ñun ñëpp a jàng miracle comme jigéen guy gis mbarek la bokkul du miracle dañoo jëf loo xam ne ni yàlla daf leen di fay parce que yàlla jëf lay fay moo tax kon bis ni ki tey jii xaw ma lu bu lay da amoon xaw ma lu mu ñàkkoon waaye li ngeen ñàkkoon uti leen ko ci lu baax te téye seen gémmiñ loo leen amoon ci lu baax confirmer leen ko sëriñ bi sas na leen gis nga lim leen fi waxal nii ku ñu romb garage ni la foo dëkk nga ne bu lay da nga yor beneen comportement war nga kii maa la ko wax soo demee feneen ñu ne la foo dëkk nga juum ni bu lay dalaa dëkk war nga kii sa contrat moom war nga ko ndax xaarul ci yow nga taxaw ci kanamam nekk ab sang génn nekk ab baadoola maamam nee na ku bëgg a jubóog yàlla boo wéetee melal ni yàllaa nga fa boo wéetali koo melal ni yàllaa nga fa kon góorgóorlu leen bu baax a baax a baax man nag xam naa tey tooñu ma am naa chance ci boobu parce que dañoo dem fii ci jàkka ji ma ni ab tiijaan di woote ginnaaw tàkkusaan mu ne waaw loolu mooy wane ni kii moom maanaam doo ko woowee heure boobu doo ko jot wax ko ci mbooloo mi fekk wax ma woon loolu taalibi tiijaan da lay karre ay 18 heures mel ni ku laasimul wala wasifuwul dëgg la wala du dëgg am déet léegi nag su ko defee yéen waa Bouleyda loo leen mënoon ci rafetal jëmale ci ñeneen ñi def leen ko loo leen mënoon ci jub def leen ko loo leen mënoon ci mbaax def leen ko sëriñ bi fii kenn waratul xiif sëñ Abdou ñaan na fi barke Bouleyda ngi fi bas ci moom laa commencé mooy chef de gang bi fii parce que lépp moo ko fekkee moom ak sëñ Mor kenn waratu fee xiif Mouhamed jàngal kii oustaz jàngal nañ ñu nee na yonent bi danaa suñ julleetee ba pare bas nag du ko def xam naa moom siiri moom yii kii du ko def sëlmal ci jàkka ji naan ko kii fekk ma sama kër ma fajal la soxla waaw waaye jéem a fajalante jéem a dimbalante sëriñ bi ku am téeméer joxel 250 yi jaayante ko sa borom doo ko ñàkk soo xasee ba dépense 250 yi génnal jox kenn dépense doo ko ñàkk te kooku nga koy jox yàllaa ko yebal pour dimbali la kon ngeen bàyyi lii ma leen di wax nii laa koy wax kat dama koy ñaax pour mu am fulla ci taalibe yi parce que ëllëg yawma nad'u kullu bi bu boobaa day taxaw jataay bii dina taxawaat lim fi wax yàlla dina ubbi xolam ni leen kaay leen xolu Sidi Ahmed a ngi nii ndax lim doon wax dëgg la wala du dëgg ci moom day am de
léegi magam nag dafa am lu ñu jàngal nee na kër Seydi Hadji Malick nawle lañ lay def yaay dem ba sentir sa bopp nekk taalibe bari na nag ñoo xam ne ci nawle gi la ñuy saaraane ndax oyofu sëriñ bi waxuma ko pour ngeen bañ ñoo ñooxoog déedéet taalibe léegi dem ba xam coiffeuse u néegu sëriñam ñàkk teggin la taalibe léegi dem bay joxanteeg soxnaam loxo bay lënganteeg moom naan sama waay la ñàkk teggin la taalibe léegi fekk desitu café sëriñ bi nga naan ko ñàkk teggin la taalibe léegi fekk sëriñ bi lal si jaadaam jóg nga ne xaaral ma barkeelu ci ñàkk mun nga ci alko abadan loolu xeetu tarbiya loo xam ni mi ngi fi te du deñ abadan benn bindkat nag daf ni li ko waral lépp mooy fa iza fasadatil aqida fasadatil ibada pas bi bu yolomee rek jaamu yàlla yolom garaawul yàllaa ni nag wamallahu bi xaafilin garaawul googu garaaw na ci man ñu ne ko lu tax mu ne parce que man bëggumaa tooñ nañu yokku yar nañu yokku teggin ci xadara Seydil Hadji Malick ak ku mu njaboote dimbali leen seen bopp ci loolu dimbali leen seen bopp ci loolu xadara bi léegi la gën a doy waar papa yi kii defe naa moom moo ko gént wala am ko ko gént ñëw wax ko mu wax ko maam Abdou mu ne ko sa maam Seydil Hadji Malick nee na bu ñu may ziyaareeti nañ ma dand niñ ma jegee ëpp na te Malick ak martabaam ci kaw ak bi ci suuf bokkuñu billahi wal kitaabi moo tax il faut que yar rek coow li lu mu bari boo yaroo rek tekkee ko boo yaroo rek gindee ko kon daal nañu ñàmmaat xol yi nàmmaat pas-pas yi nàmmaat jikko yi parce que yàlla bëggul lu dul lu rafet yàlla lu rafet la du xool lu dul lu rafet yàlla lu rafet la du fay lu dul lu rafet wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu